bismillahi rahmaani rahim. jataayub ñaareel bi ci dénkaane borom Tuuba yi. dénkaan bi mu toll daa wax ne daa am ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuuba ne ko man day damay mag te sopp la lool te bëgg ku ma dénk bu gàtt te amal ma njariñ. sëriñ bi ne ko jegesil yaa ngi may dégg. mu ne ko waaw. sëriñ bi ne ko nit koo gis bu ko tooñ ngir yàlla mi ko bind, ku la tooñ jéggal ko ngir yàlla mi leen boole bind yaag moom. bul mer nag li fekk gisoo kuy def lu naqari suñ borom te mënoo koo saafara. waaw bul mer ngir sa bopp, dangay mer ngir yàlla. mooy boo gisee ñu def lu naqari yàlla te mënoo ca dara nga mer na ngir yàlla ngir loola. sëñ bi da ko wax lii ne ko mokk naa. waaja ne ko waaw. sëñ bi ne ko lii day boo ci saxee loo bëgg danga ko am. nu bàyyi xel nag ne bokk na ci tooñ jëw ak rambaaj ak sàcc ak wor ak naxaate ak lekk àll nit te xolam seddu ca. boo xoolee lim ko mujj wax nag ci ne ko bul mer li fekk gisoo kuy def lu naqari suñ boroom te mënoo koo saafara. loolu faaw nit ki sell gu wér a wér door a àgg ci jooju daraja nga xam ne du merati ngir boppam, du merati ngir luñ ko wax waa luñ ko def, waaye meram yàllaay tax. ñu tooñ yàlla muy gis muy def lu naqari yàlla te mënu ca dara moo koy tax di mer. li fekk nag nit ki am na yu muy def ci yàllay tere moom lu cop du mën a àgg ca jooju daraja mooy di mer ngir yàlla. waaw rek mu am sell gu wér door a am jooju daraja. dénkaan bi ci topp nag sëriñ bi daa waxoon ne dénkaan bu am solo la. na ngeen mooy tooñ ndax dana waral ñeent. tooñ dana xañe njubaluk suñu borom. inna allaha laa yahdi al qawma zalimin. dana xañe ndimbalu suñu borom. wa ma lil zalimina min ansar. dana waral yi tamit mbugalum suñu borom. inna min al mujrimina muntaqimun. dana xañe soppuk suñu borom. wallahu laa yuhibbu zalimin. loolu mu wax nag nga dégg ci bu baax ne jëfe ndigal yi baax na lool, waaye bàyyi tere yi moo ko gën a baax, gën koo metti lool.